asalaamaaleykum mbokki Sénégal rawatina sama xarit yi nga xam ne ñu ngi Sénégal nekk bitim réew maa ngi leen di nuyu di leen sant li ma tax yëkkati kàddu tey man bëggoon naa mu doon loo xam ne ci yi may yëngul maanaam défendre intérêt sénégalais yi rawatina seet nu ñuy def pour yokk koom-koomu réew mi pour ñëpp mën ci jëriñoo loolu bokk na ci xeex yi nga xam ne maa ngi koy def di koy mener depuis très longtemps pour seet nu ñuy yokk koom-koomu nit ñi génnee leen ci li tubaab wax pauvreté maanaam ñàkk-ñàkk loolu mooy sama combat bi ci topp mooy suñu environnement bi maanaam li nga xam ne moo ñu wër ak li ñuy wax défendre l'environnement rawatina suñu corniche bi suñu littoral bi ci yooyu lañ ma xamee ak liggéey waaye li ci gën am solo mooy man kenn xamuma ci yëfu caaxaan dama amul jotu caaxaan waaye wolof njaay nee na seytaani waxul dëgg waaye yàq na xol yàq na xel la wax ma ciy boole yàq na xol suñu benn doom bu ñu tuddee Aby Ndour moo ma fi tuumal ci loo xam ne yu doy waar la dëgg la am na ay jigéen yu bari yoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne kenn mënu ko nettali am ñu leen di topp di leen wax ay waxu caaxaan dugg na fii jënd na fii parce que dañu bëgg lii dañu bëgg lee man nag yàlla may na ma juróomi bant ñoom ñëpp ay jigéen la kon nag man Pierre Goudiaby kenn mësuma xamal yëfu caaxaan ki ma tuumal nag doom laa ko tegoon moo tax keroog bi ñu demee ci baayam li ko papa ji wax lu leer la duma ci dellu si ñu jóge foofu ma defe ne vraiment sama doom ji dëgg na comprendre na li ma koy wax am ci mbégteel bu rëy dem wax ko yi ma koy wax yi ma ko wax te seede nit ñi mën nañ ko seede wax jooju benn waxu caaxaan nekku ci waaye boobu moom dana tribunal dina ko leeral parce que saabu matut a fóot boppam saabu du fóot boppam du ma fi ne di jéem a fóot sama bopp waaye nag am na yoo xam ne bëgg naa ñu leeral ko mu leer ci boppi nit ñi man kenn du ma tuumal ci loo xam ne defuma ko ma koy bàyyi dinañu dem tribunal boobu tribunal dina régler problème jooju parce que xam nga tey ci àddina ku la wax ne woo nga ko 10 heures 11 heures minuit rawatina 3 heures du matin boo leen demee Sonatel mën na leen àtt naan numéro bii de Pierre Goudiaby moo ko moom woote na fii bésu nangam bésu sàngam loolu buñ ko defee buñ ko wonee démontré ko maa ngi nii ak li nga xam ne mooy médaille Grand Croix président de la République moo ma ko tàppal balaa mu kaa def moom président Macky Sall man ko ciy gërëm bu baax président Senghor tàppal na ma président Abdou Diouf tàppal na ma président Wade tàppal na ma médaille lu tax may ñëw ci loolu Sénégal médaille ji mooy bi gën a rëy ci li ñuy joxe bu la yàlla dimbalee sutural la ba chef d'état yi fi nga ñëpp ku ci ne ñoo tàppal la ko
rawatina ki fi ne ñëw tàppal lëg bi nga xam ne moo ci gën a rëy mooy biñ ko tàppal moom ci boppam. Ah, ça veut dire que mënoo dugg ci yëfu caaxaan, ci yëfu tàppale, rawatina ci yëfu liy tubaab wax mœurs. Man dañ ma yar ci jub, ci liggéey, ci am yërmande tamit, te defe naa foofu mooy problème bi. kookuy wax dama ko yërëm ba dem ni ko fi nga bëgg a tabax waroo fa tabax parce que fii yoon la rond-point la waaye man mii defal naa ko ñu bari, mën naa la dimbali nga am lu ëpp lii. ma defoon ne comprendre na bi ma kontaan ci am ci mbégte bu rëy, ndekete woo comprendre. Depuis plus de 3 ans gisuma ko muy continuer di def lu muy def. jóg di may tuumal ci yëfu caaxaan. waaw loolu nag ni ma ko waxee justice moom boobu dina ko tëral, waaye li ma bëgg sénégalais yi xam mooy man mii lii duma arrêté parce que loo xam ne koom-koom bee ko mooy xaw ma ñépp ko moom, kenn waru ko jël def ko sa aleeru bopp. yaa xam 35 millions nga koy jëndee 1 milliard nga koy jëndee, waaye loo xam ne ñépp ko bokk, ñépp ko war a bokk jëriñoo ko. combat boobu nag maa ngi koy yëgal ñi nga xam ne xaw ma dañ ko yónni xaw ma li xew, loolu moom yoon dina ko def. waaye maa ngi yëgal ñi nga xam ne ñoo fi nekk di pasar suñu suuf yi ne combat bi duma ko bàyyi ba bés bi fi yàlla di ma jëlee, loolu duma ko bàyyi mukk, na leer ci seen bopp. calomnie li tubaab wax calomnie, maanaam ñaawte fii nga xam ne dañ ko bëgg a teg ci nit ñi, nañu xam kuñ koy teg. ci li ñuy wax harcèlement sexuel, maanaam góor yi nga xam ne xaw ma lu nekk seen bopp, topp jigéen rek mooy seen métier. loolu dama ko ñaawlu, ci ñi koy xeex laa bokk parce que am naa ay doom yu jigéen. waaye tamit jigéen yi nga xam ne dañuy jóg di tuumal nit ñi rek parce que defe nañ ne bu ñu tuumalee kii waaw ok ñëpp dinañu ñëw naan ah oui nii man bokkuma ci ñooñu rek. boo ma tuumalee danga koy def ci wóor laa wax. duma dellu si ci li mu wax parce que defe naa tribunal dina ko def te yu bëri yu fu caaxaan la quoi, naa ne man maa doon dem papam di may jox ay 500 francs ak ay 1000 francs Pierre Goudiaby. man bi ma fi wàccee 1973 yàlla may ma jàng ci école bi nga xam ne ci gën a rëy ci àddina la bokk. waaw ma ciy sant sama gouvernement yi fi nekkoon, di ciy sant gouvernement américain, di ciy sant surtout sénégalais yi, parce que doomu Sénégal bu ñu la joxee bourse nga dem jàngi bitim réew, rawatina ci école yi gën a rëy yi gën a cher, boo war nga ñibbisi dellool Sénégal mu njukkal. loolu laa ji kon nag bi ma fi dellusee yàlla may ma balaa maa ñëw ma doon liggéey Amérique quelques mois rek laa fa liggéey, wàcc feek benn Mustang, Ford Mustang, maag maître Wade rek ñoo ko fi amoon. waaw man dinaa wàcc ak sama Mustang dem ñu may ay 500 francs ak ay 1000 francs, rawatina yàlla may ma ak sama mag ju baax ji Cheikh Ngom ñu gagné projet BCEAO. xam nga nag li xew mooy nit ñi dañ lay gis nii rek du ñu xam yooyu yaay kan. di doon projet 4 milliards boobu boo amee 3 millions mën nga jënd kër Point E. waaw dinaa dem ñu may ay 500 francs ak ay 1000 francs, mais loolu man dugguma ci waxtaan jooju parce que loolu waxtaan ju sew la, loolu taxuma jóg. man li ma tax a jóg mooy encore une fois ma bëgg ñëpp mu dugg ci bopp ñëpp
li nga xam ne askan bi moo ko moom man dinaa ci xeex ak samay xarit dinaa ci xeex muy tey muy ëllëg ñoom nag ñi koy def dañu am ay moyens yu doy waar mënu leen xalaat sax moyens yi ñu am waaye man doomu Casamance la am na yoo xam ne duma ko nangul kenn dëgg bu amee dañ koy wax mënoon naa toog jàpp sama njàmbur 73 ans yàlla sutural ma bu ma neexoon sax dem bitim réew ni ko ñeneen di defee waaye fii sama réew dama dellu si pour liggéeyal réew mi xam ne éducation bi ma may muy éducation bu fii muy bu feneen macha allah li nga xam ne jàng naa ko parce que encore une fois bourse biñ ma may moo tax ma mën a am lii loolu duma ko fàtte mukk looloo tax keroog nit di laaj ma waaye yow lu tax ngay xeex ba léegi dama ni man dama amel njukkal Sénégal loolu rek a ma tax a jóg bi may xeex corniche bi ak a yàgg saaga nañ ma ci menacé nañ ma ci dem nañ ci lu ne mënoon naa toog jàpp sama njàmbur toog sama kër gi waaye conviction xam ngeen luy conviction mooy loo xam ne danga ko gëm Sénégal ji mën nañ ko transformer man loolu mooy sama problème waaye transformation bi nag ci environnement bi lay commencer waaw environnement lay commencer parce que boo bëggee am lu baax da ngay seet sa environnement nga defar ko ba mu baax loolu laa jàng kon nag xeex bi nga xam ne moo ma tax a jóg tuuma lu caaxaan du tax ma arrêté ko kii wax lu mu bëgg ñu bàyyi ko mu def ay kiosque ak xawma lan ci rond point ma ne ko loolu ma du ko am rawatina ma ni étudiants yi man mën naa leen may place boo xam ne mën ngeen ñëw ji ci feexlu bëggaluma ko sama bopp port du millénaire bi ñuy wax sama alal laa jël tabax ko may ko askan bi kon nag vraiment maa ngi jéggalu encore une fois parce que li ma gënaloon mooy tey ñu wax waxum développement ñu seet waxum coronavirus bi nga xam ne mu ngi ci réew mi ma ciy jël 2 secondes pour wax leen loo xam ne lu yomb la seen masque yi boo leen ko porté boo leen di waxee ak nit bu leen ko génnee wax parce que ci lii la feebar bi génn parce que am na ñu bari yoo xam ne xam nga dañuy tàkk masque bi et puis bu ñu waree wax yow di koy génnee loolu bu leen ko def mukk bañ a takk masque sax moo ko gën kon nag boobu nañ ko évacuer nañu dellu si ci li nga xam ne mooy liñ ñu tuumal jël naa sama avocat yoon dina wax ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg bu dee dëgg la li ma leen woon sànq naa ko delloo président de la république parce que loolu kuñ ko tàppal waroo dugg ci caaxaan yu mel noonu kon nag bii mooy première fois may dugg ci seen li ngeen di wax Facebook amoon naa page nag ñeneen ñoo ko doon animé waaye tey defe woon naa ne bi ma gisee seede yi nga xam ne ñoo xam ne ñenn ñi dama leen fàtte woon sax seede nañ ko ci man daw na yaram moo tax bi ma yeewoo tey ma ni Pierre mbir mi def nga ko ci yoon waaw yoon dina leen àtte waaye nag war nga wax ak askan bi pour rassurer leen maanaam buñ ci am ñaari xel Pierre Goudiaby Atepa doomu Casamance rawatina doomu Sénégal
non am na yoo xam ne du ko def mukk ci àdduna maa ngi jéggalu ni ngeen koy waxee mu ma ko waxoon ci joolaa sax mënu ma ko waxee nii maa ngi jéggalu bëgg rek ñi nga xam ne surtout rawatina les jeunes gis naa seen comportement dëgg naa ne hier dem nañu foofu di manifester je comprends parce que man bind naa téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Oser bindaat beneen téere Sénégal rek waaw ku bind Sénégal rek wax leen li mu ci wax yëpp sampan dëndëm naa ne daf leen bëgg a nekk seen président ñu koy tuumal ci yëfu caaxaan non attention kon nag encore une fois maa ngi jéggalu bu leen ci am vraiment sama xarit yi ak ñi nga xam ne xam nañ ne Pierre Goudiaby bokkul ci yenn yi na seen xel dal man mii maa wax sama avocat na dem Sonatel na ut réquisition ñu seet numéro yi ma téléphoné yëpp depuis 3 ans bu dee benn yoon rek gis nañ fa ne woo naa soxna si ci li mu wax ak ni mu ko waxee tudduma Pierre Goudiaby Atépa du man maa ngi leen di gërëm di leen sant àddina yépp ci njub di laa ko def sama àddina yépp jub kenn mën a jàpp ci kii dafay nga ne bu ma amul yu may nëbb dinaa fi ne di def yi may def waaw man dama amul jooju jot kon nag vraiment bëgg naa lii daal fi ñu yemle ko fi tey may jéggalu encore bëggoon naa ko wax ci ay wolof yu baax bëggoon naa sax bañ a wax parce que mu ngi tribunal waaye wolof njaay nee na roof yàqul jën kon nag wax naa li ma leen bëggoon wax merci